bismil qadimi minal qadimi mahal qadimi ma way fi màggal minal qadimi ilal qadimi wàcc safar sant la Seexul Xadim màggal ci 18 safar nañ fe mbar mu ne ak lan ko fale mii mbar alal nga ko fale mii mbar lawet nga ko fale mii mbar nga daane ko wasal mii mbar nga daane ko yaru mii mbar nga daane ko beru koo gis mu yàpp la day xaru yow weesu ngay bëreeg sëriñ mii mbër nga daane ko tabe te lii taxul yow nga yabee ku daanu it nanga ko fabe te jox ko gaa yu koy bësal foo déggatee lamb ju gor taxoo xamal ni senn gor bëggul toroxte mbaate lor yow weesu ngay bëreeg sëriñ solol sa yére daagu wey waykat yi kañ la di la way ku daane mbër yee mata way ku daanewul mat la wayal seexi gànnaar ak yuy kajoor ñépp a ngi naa la yaa di góor kenn si katul ni yaa di góor ba nga defee lu kenn deful yàllaa ngi naa la jërëjëf yeneen bi naa la jërëjëf sëriñ si naa la jërëjëf ndax ndam yi yépp yaa ko jël ku yàlla far di sab géwal yeneen bi far di sab géwal sëriñ si far di sab géwal ku la wayul du la soxal ku la wayit gis ku la way ku la wayul gis ku la way ko yabu noppi mbaamu way ndax am nga tànnee fi géwal yaa bind jay ak la jër cay lépp yaa gën a rëy kanaa ca yëg la mu naa cay lépp menn mbër nga mu rëy yaa ëmb àdduna ji yaa ëmb aljana jee